TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. Allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu sukana bin wa Allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu sukana bin wa ونحن في كنف المنيع لكل سر وسنسنيع مستمسكين بالغياث أحمدا خير الأنام منتهى وممتدا من خالها في زمن الوباء أمنه الله من البلاء tey nag dañuy jël borom daara yi wala jëwriñu daara yi Cheikh Salif Mbacké ko yàlla yokk ay ngërëm ñoo tas ci barke bëgg cee waxtaan kenn umpaliwul ne weer wi ñu nekk weeram la 14 septembre kon ak ñeent ci weer yi ñu weer woo xamante ne si ci la gane woon adduna xam ngeen ne njabootu Serigne Touba gi kenn ci nekk si nga gane woon adduna ci lañ lay fàttali su ko defee mën a am ci yow salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu xaq di leen baalu xaq it di jégalu ci kàddu yi lool mboolem ki ko dégg rek ngay tuubal te di nga jégalu yoo xam ne bett dikk dañoo la ñu dikkee moo tax dañ koo sàkku ci ñun dañu ko sàkku it am ci ñun ab cër moo tax sañu su koo bañ waaye wax moom bokk na ci loo xam ne jamono ji ñu toll dañ koy tële lool ca yu bëree bëri rek kon ñu ngi jégalu képp ku ñu dégg loo xam ne rek wute naa nañ ko war a déggee di sàkk suñu borom busharati faisuma barazan layla bi bahjati ana tawallu ilal mawla bi taati yasana layla wasu Sëñ Saliou nag doonoon ko xamante ne si maanaam suñu borom da ko wàcce woon jaarale ko ci Cheikh Ahmadou Khadim ngir mu doon koo xamante ne si tarbiya kat lay doon tarbiya mboolem xeet ñi nga xam ne moom la jamono jàpp xam ngeen ne liñ tarbiya ci ay génération maanaam ëpp na fukki junni ci ay nit bari na lool suñu borom defaloon ko ci tawfeex am ci mu teel cee jublu nga xam ne man Islam wax ne ba muy am ñaar fukki at ak benn ci la njëkk a sañ ci daara ba ni mu amee juróomi fukki at ak ñaar juróom ci jógee di dëkkaale ji ak borom bu ko defee te lépp mosu koo jóg ci daara foo ko fekk ci ay donga lay nekk. waaye nag muy jëmm ji neex a waxtaane it te mat a bàyyi xel ndax li ñu ciy laaj muy wàllu tarbiya jàmbaar la ci woon joo xam ne royukaay la ci gépp wet ndax daana ko tàmbalee ci gone gi bis bi mu ñëwee ci kër gi rek ñu jox ko ci lay tàmbalee am naa dégg muy wax ni soo gisee may téye xale yi ci kër gi lu yàgg damay bëgg ñu miin ma ba ma wecc ci ñoom seen waajur seen ndey ak seen baay daani waajur li muy neex yërmaane tax doom gën koo bëgg yërmaane ju am ci moom rek moo waral mu gën koo bëgg wax ne di leen am yërmaane ci gone yu baax a baax ndax
xale koo gis mu takk ko ñaar yi dafa daje ci yow wala benn bi ne ci njariñ ak yërmane mu ne ndax saa bu jàqee ki ko yërëm rek lay wëri bu amee lu mu soxla ki am njariñ rek lay wëri kon nag ku ngeen gos gën a takk ko ñaar yi dafa daje ci moom wala benn bi ne ci moo waral ñaar yooyu yëpp daje war na ci moom ca bàyyi woon na ko xelit ci lu mu daan dund la ci képp ku dégg dong nangul ko ba bari na sax ci siiw ñoo xam ne dañ naan la daal di siñ sal amul dóor ndax daa bañoon kuy dóor ko ne loolu lu siiw la loo xam ne ku ne da nga koy dégg ci àdduna mas naa dégg muy wax ne dee leen yar gone yi ci bu leen dóor daal di wax ne bii di yàlla bi laa bu kayi bokk suñ tubaab bi mu ko waxee suñ borom nangul na ko képp ku mënta jàngale ca doo dóor da ngay xam ne ñaan nga daa nanguwut ci yow waaye yàlla nangul na ko ñaan loolu it kon nag bil qadaa'iridan tarkoti fatin ila alil bariyati Saliou nag ku ciy waxtaan du ñàkk nga waxtaan ci tarbiya ruuxiya maanaam defal ruux loolu mooy loolu mission fexe ba nit ki jag fexe ba nit ki doon insaan kaamil nga xam ne duñ ne dañ koo jàngal rek te yaruñ ko waaye duñ ne dañ koo yar rek te jàngaluñ ko ndax sëriñ bi daal misaal ne tarbiya moom ku ko bëgg a def li ma koy misaale mi ngi mel ne ki bëgg a tàngal café nee na café boo ko bëggee tàngal da ngay wut doom yi wut ndox mi sec bi suukar ak jumtuwaay yi nga xam ne moom nga koy defe wut sax ak almet yi nga xam ne moom ngay taale daal di ne nag su fekkee ne yooyu yëpp am nga ko ba mu des ak almet wala ndox maanaam mënoo fexe fexe ba naan kenn loolu mooy lépp day mat daana wax ne ku bëgg a yóbbu lépp da ngay yenn lépp ci teg salamit mas nay doxantu bett koo xam ne dafay sagone mu xaw a naqaree sa lool mu dem bàgg ci ni waat ni bu ko delloo waxaat li ci xamu ko dana ko duma sëñ bi ne ko lemtu gi na yàgg lool xanaa xamoon ni bis bu seet ñu wax la loo xamutoon ci xamoo kañ lay jeex daa metti ci yàgg alxuraan dafa metti ci yàgg seet ñu wax la loo xamutoon ci xamoo kañ lay jeex daa metti lool moo tax lemtu gi na yàgg loola jooju yërmaane xol kenn mësu koo dégg ci àdduna kon foofu la nekkoon ci yërmaane ak bàyyi gum bàyyi xel gone ak dund gu muy dund ak moom waan wax ne xilaafa gi damaa dem waaye man lii mooy sama liggéey nekk ci dongo yi nekk ci daara yi xilaafa gi moom dama cee dab rek nga xam ne daanaka bi nga xamee ne ci la doone xalifa kenn ku ne xam na ne booba mi ngi doon mag waaye yàqalu ko dara ci ñëw bi mu daan ñëw ci daara yi di nemme ko si dongo yi da leen wutul ay bis yoo xam ne bu jotee ku ko soxla xel ko mu koy fekk te loolu mën nañ ci ay firnde bu baax a baax wal kullu min jumlati sadati suratabin yakfil mu ne ko ab dawkat boo xam ne daw na ba dugg ci dëkk bi wala mu génn dëkk bi manes na leen a wàññi kër ga la fa daan fees bu weesoo xale gan ci des ñëpp dañ daan dawee ci daara ci doo dem sa kër ndey sa kër bàyyi ñëw ci kër sëñ moo la dàqal dem màggal Tuubaa danga ñu ko wax ñu bari dawuñ dem seen kër fa la ñu ne ngir yërmaane ji ci moom ak ni ñuy doon amoon na waxtu yoo xam ne xale gan yi la ko wutaloon lu mel ni suba gi waxtu ndékk moo leen koy jox waxtu wu ñu añee ba noppi dañuy woowaat ber leen beneen añ bu dul bañ leen joxoon ca biti suñ demee ba nga julli takkusaan dana leen woo jox leen lu mel ni muraake wala tàngal lu mën a am rek dana ko yónni ci kees gi lu mën a doon rek fexe ba jox leen dara ngir toog ak ñoom rek seen xel dal waxtaan ak ñoom. sëriñ bi nag tarbiya moom xam ngeen ne na ko sëriñ Tuubaa daan defee rek la ko daan defee xarfan bi xarfin ndax ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi daan ber góor ñi di ber jigéen ñi loolu soo demee ba ci biir ay daaraam méthode boobu nga fekk xam ngeen ne dafa am ñaar yoo xamante ne dafay yàqal kii tarbiya muy néewal doole ko nekk ak maanaam jaxasoog ak jigéen sëriñ daana wax ne loolu xam ngeen nu mu demee ko tarbiya ko muy néewal doole ko ëpp doole ci biir gone yi moo xam da nga koy dóor wala sax da ngeen dem tool ba ñëw nga di ko yónni naan ko demal déwén ma sama sew ma sangu nee na day tax mag mi yàgg ci daara ndax loolu muy def yiwum wi naroon am yëpp dañ koy jël fay ko nekk waaw fay ko nekk nga xam ne moom day mel ne xëy na tool ba wàcc waaye seroon na imatun yarxa bi abadan tarbiya moom xam ngeen ne na ko Sëriñ Tuubaa daan defee rek
la ko daan defee xarfan bi xarfin ndax ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi daan def daan ber góor ñi di ber jigéen ñi loolu soo demee ba ci biir ay daaraam méthode boobu ngay fekk xam ngeen ne dafa am ñaar yoo xamante ne si dafay yàqal kii tërbiya muy néewal doole ko nekk ak maanaam jaxasoo ak jigéen sëriñ daana wax ne loolu xam ngeen nu mu demee ko tërbiya ko muy néewal doole ko ëpp doole ci biir gone yi moo xam da nga koy dóor wala sax da ngeen dem tool ba ñëw nga di ko yónni naa ko demal di ma sama sew bi ma sangu nee na day tax mag mi yàgg ci daara ji ndax loolu muy def yiwum wi naroon am yëpp dañ koy jël fay ko nekk waaw fay ko nekk nga xam ne moom day mel ne xëy na tool ba wàcce waaye sero la gëmoon yàlla it ca daan gëmloo nit ñi ca bàyyi woon ko xel ndax mas naa am mag mu muy waxtaanal ba di ko laaj gàncax gi fu mu toll mu ne ko Mbàkke xanaa nga ñaan maral rek mu ne ko tuub ko loolu kenn du ko wax da ngay wax ne ma ngay sant waaye ku ko dolli mu jël ndax su boobaa xam nañ ne ki soxla dolli noo am doyut waaye soo ne ma nga maral rek da ngaa jàmbat suñu borom yàlla de su ko jàmbat nga xam ne loola tegtal la boo xam ne rek kenn mësu ko dégg ci àdduna is yaksibuna al-muridina sadati tubali abdin muridin sadiqin na jaxasoo bu jigéen nag li tax mu bon ci ki tërbiya mooy dangaa mel na fu duyoon ba sa ndab mel na luy fees nga jël ak rab bu sew bënn ko maanaam li nga amoon di toq ci siit nee na bu fekkoon ne ku nekk ci ab tukki la loola da koy yeex xam ne sax bu fekkoon ne bën bi dafa rëy ba bi mu toqee ba jeex da ko daal di xam dem duyuwaat nga xam ne xam na ne amutum ndox mu dem duyuwaat loolu da koy dimbule waaye neen su fekkee bën bi dafa sew day dama dem ba ci digg àll fa mu xool du gis dara mu yëg ne kon moom amut xam ne nee na noonu la ci tërbiya mel ak ci jaxasoo ak jigéen moo tax sëriñ bi fépp mu mas a sañ ci daara soo fekkee dem na ba xubb mu jóge fa def ko kër wala mu rafaatale ko kenn maanaam daal di sañcaat feneen daara kon loolu moo war loolu jël daara yi di ko sori nga xam ne jaxasoo bi du mën a bari ndax dafa laajut ak jaxasoo soo ko dee def rek da ngay mel ne kuy wal du mënta takk maanaam nafaqa fi xëyri darab mooy ni ko arab yi waxee boo fekkee ne da ngaa def dara te defoo ko fa nga ko war a def ñu ne la yàq nga li nga def mënoo ci am ndam kon Serigne Saliou looloo taxoon mu mën a am résultat yi nga xam ne moom la am ci tërbiya waaw wax ne ak cant it baax na lool ci jullit bu di ko def cay rafet njort ci mbir mu ne daal wax ne waaye bu di su rafet njort ngir génn jëf joo xam ne xalaat nga ne yaa ko mas a tax nga rafet ci njort da ngay rafet njort rek ngir yàlla la ko digal ginnaaw jullit yàlla ko digal rafet njort na koy def ngir digalu suñu borom waaye bu mu ko def mukk ngir jëf ju mu xalaat ne mas na ko def foofu it fi la nekkoon képp koo xam ne sëñ bi la yar am nga réccu ci bu del si woon àdduna da nga bàyyi sa njaboot waxuma la say waajur waaye say soxna sa njaboot lépp da nga leen bàyyi dem toppiwaat ko ngir mosoo xam dara jàmm ni mu toll ngir woyofam ngir yaa ngi mooy bokk toog mu wax la dara nga tontu ko ngeen di ci discuter ak di ci werante ba xëy nga nangul ko wala mu nangul la ci doomi Sëñ Tuubaa ci kenn mis werante nit ba yey ko ci juum ci dara ci werante du gudd da lay wax dara rek nga di ci xalaat soo waxee mu di jàpp daay nii la ngay xool di xool ba xam ne nam la wax noonu la nga nang waaye du la forcer mukk nii la lim la wax mooy am donte moo la jox daara ja nga yor da lay bàyyi ak sa xel ak sa sago nga di ci dund ba loola sotti loola it dimbali yàlla ko suñ borom defaloon la ak yërmaane joo xam ne ak yaatu goo xam ne yóbbu ci loolu mooy sëriñ bi mu toogee xalifa dafa def benn déclaration daal di wax ne damaa bëggoon ñu jox ma gone yi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi daal ci dolli daan nag donte yëllawuma ko waaye jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko boo demee nga jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko maa ngi woote loolu ci sama daara yi maa ngi woote loolu nag ci sama daara yi fi ma sañ ci Xelkom donte la yëwun ko it donte la yëwun ko noo ngi barkeelu ci waxam ñooñu donte la yëwun ko it noo ngi barkeelu ci wax jooji di ko fàttali murid yëpp di leen ci woo
kenn ku ne xam na ne diggante bi mu toogee xalifa ak bi mu fi jógee nga xam ne man naa wax ne fukki at ak juróom-ñett la wala fukk ak juróom-ñaar li fi bind ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll diggante boobu rek li fi bind ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll. ku yàlla dimbali woon la ku mënoon a yare la ku mënoon a taxaw ak nit la ku xamoon jàng la it bu masaana dikk ci mbaar mi toog daawul wax nit fa mu toll danañ ceel rek da ngay gis ñu jàng bu mu fettal kenn rek mu ñëw mu wokki koy jàngal wan ko ne jàngam day gis naa ne mat naa bàyyi war xel wala kii de ku ko toppatoo dana mokkal ndax ni muy jànge baax na day déglu rek kenn ko ne mën na la wax fi mu toll ak li muy jàng ni mu demee loolu it amoon na ci ndimbalu yàlla baax a baax daana wax ne jàngale it ku ko bëgg a def ca bëggoon a gi xam da nga koy ñeewante wan ko yërmaane ju mat sëkk wan ko it ful la bu waxtu jàng jotee ci ni mu ko war a defee di ko jàngal daana wax ne bind bu tooy donte roba la ku ko jàng téeméeri yoon yu bokkut bum yoo xam ne amul jóg amul dara da ngaa jàng rek nee na boobu bind kenn mënta nga mokkal ko ci boo ko mokkalee fëtt ko dana la dese dana la jafe loolu it ab xam-xamam la boo xam ne ci moom laa ko dégg waaw wane buy doog di jël bind nee na téeméeri yoon yi mu koy jëkk a jàng bu mu ko boole dara pas-pasu jàng ko rek lay doon yoo xam ne it waaye nee na yow na nga ko yërëm ba gone yëgal boppam li yërëm nga ko nga am fulla yi ci la nga koy jàngal nga xam ne ñaar yooyu xool na ñaar yooyu doona dawi wa in kaaril maqaamati ayna badesa daarun tariqatum la nag lim fi defar ci ay nit ndax moom danaan wax ne képp koo xam ne yar naa ko dana mën a doon jëwriñ dana mën a doon ilimaan ndax ci ñaar yëpp la lay sóob ndax day wax ne nit bu fekkee da nga koo yar te jàngaloo ko yàq nga su fekkee da nga koo jàngal maanaam te yoroo ko mooy liggéeyloo ko rey nga ko kon nit ki da nga koy yar jàngal ko dañuy wax ne ki nga xam ne da nga koo yar rek jàngaloo ko da nga koo yar rek jàngaloo ko kooku da nga koo yàq ndax mënta tin bi nugfal xururatin mas maa it jotaay bu ñu doon waxtaan ba ab gone koo xam ne ñeenti gone yu lañ xale yi àgg ci wax ni buñ sañoon dañuy dellu seen kër na ku ñu wax sang Njaay moo leen jàpp ci woon ba ñu indi leen sëñ bi wan ko ne da cee ñàkk pexe lool ndax gone yi daal xalaat na ne wër daara yëpp buñ bëgg a toog ñu toog xale yi ne ko ñibbi rek lañ bëgg nga xam ne keroog sëñ bi li ñuy àgg ci tuur ronkoñ def na ko ngir am mettit ci xale yi yéene ji mu am ci ñoom ci bëgg bi mu laajee ñu xamal ko ne xale yi day li ci gënoon mooy nga maana ci bàyyi ñu yóbbu leen daara ji rek ndax boobu buñ wéetee ba ñàkk pexe daanañ jàng sëñ bi li mu xalaat de gëlalu ma ndax daa mel ne firnde da ciy dugg daan nañ leen delloo seen kër rek ca buñ demee ñu ñaan sëñ Tuubaa li taxoon seen waajur andi fi liñ bëggoon yàlla nañ fekk foofu defal leen ko ndeysaan ronkoñam tuur nga xam ne kon yéene ji mu amoon ci ñoom bu teel li ko bëgg a def waaye tiwul ma nangul leen doon rek ngir bañ firnde dal leen nga xam ne jooju yéen maa ne kon kenn da nga ko jàngal rek te yoroo ko kooku da ngaa mel ne ku yàq am nation waaw ndax jàngal nga ko waaye yoroo ko fu mu dem ci tojigaas rek lay def kon bu fekkee nit ki da ngaa boole ñaar yëpp ci moom nag defal nga lu baree loolooy tax ñuy boole ñaar yooyu boo xoolee njàngale mi nga xam ne moo am ci réew mi ñu koy wooyee njàngaleem nasaraan duñu wax sax ministre bi yor wàllu njàngale dañuy wax ministre bi yor wàllu yar bi naa yaakaar ne éducation mooy yar ministre de l'éducation ñoom kon dem nañ ba xam-xam ne maanaam njàng mu amul solo ab yar moom mooy li am solo ñu far tuddi baat boobu sax baatu njàng moom sax ñu far tuddi ko yar ndax yar ci la jàng di duggaale waaye jàng yar mënu ci duggaale jëmmi bu ne nit ki yar nañ ko maanaam jàngal nañ ko mën na caa duggaale moom waaye su fekkee ne dañ ne jàngal nañ ko rek maanaam ndax gis nañ ba tey ku am xam-xam te amuti teggin te loolu bi set moo ne xas alita tadal xaliqatim sala alayhima talim rafiu aska salatin bi ku bëggoon mag mu yaatu la gone yi buñ masaani ñëw diw sàngam di ko tagg sax moo koy balaa bu amatee jàmm rek daaw toog kooko waxtaan wala bu jëkkee dara may ko ngir wan gi gone yi wan nga ko diw dañoo yërëm rek loolu daa neex ci moom fu ñeme woon ab dund la it ku
ko ñemoon ab dund lu kenn mës a dégg sëñ bi jàmbat dépasse wala lu teex a jeex wala ñu jàmbat ko dund bi daa jeex déedéet balaa jeex da nga ñëw yëgal ko ak daara ju ne kenn du mës a xaar ba mu jeex bu desee ay fan rek ñu yëg ko looy mën a dox ba ne ko dund ci la bokk yow moom bala ñoo julli timis da nga dellu daara ca ndax oto bi sa dund dana ànd ak yóbbu la loolu kii tey li mu doon dundal nanga mi junni doomu aadama daana ko dundal su ci boolee nag ñemee ngi toll noonu loolu fin kafa kulla xummati alal musafi yow mala sharifil kurama ko amoon yërmaane la it joo xam ne mu ne su ko natt ci doomu aadama yi nga toog di ko xalaat yow ba sa xel man koo xam sax amut ndax da ngay wéet yow léeg-léeg sa xel dañ koo xam ne da ngay tiit ba sa ronko duro loo ko mas a def wala loo ko mas a wax loolu mas a am loolu yëpp daana ko dund ak amoon na benn mbokk moo xam ne waxi rajo la di su tudd turam waaye mas nay waxtaan ak sëñ bi mas na koo woo ci gone ko boole woon di ko wax ne ko lottal gone baaxut nit boo ko ëppee doole mu wan na ko ndifu moo ko dara yow sëñ bi da ngay benn nopp kenn sëñ bi daa ree ni ko waaw sama benn nopp bi da ci laa yar say bàyyi nga xam ndeysaan foofu rek lu ko tontu waaye biru ca amu ca lu ko naqari sago la ca doxanteeg mu ndeysaan tontu ko ca rek wan ko ni doyu mën a loolu lépp bëgg nga yërëm ko ca xam ni rek gone ku ëpp doole da nga koy yërëm ndax am nañu la ëpp doole ca dañ laa yërëm yàlla mi ne bind it da laa yërëm ndax ñàkk ku yàlla yërëmu yàlla buñ ko xam sax ndeysaan loolu la ci teg kon nag loolu moom jëmmi tërbiya jàmbaar la ci woon joo xam ne roy ko ci yombut ndax li tax yombut mooy li ma gën a yëm ci sëñ bi cam jafe ci sëriñ mooy taqoo lu gën a tuut ñeme naa taqoo yow waaw lu gën a tuut lii ma leen wax ne lu ko gën a yéeme ci àdduna amut maanaam gone gi am bàyyi ci kër gi ci daara ji diw dox bàyyam neel sëñ bi dama wutalaw daal déedéet mooy ñëwal boppam njaboot gi li ñu bari ñëpp bokk ci sëñ bi agsi amul ko ci ëppale sa morom. am na benn waay bu ma wax ne ma sëñ Saliou defar boobu mu daan defar résultat bi ñu ci gis mënuñu ko gis ci daara ci des ndax boo tourné dugg ci biir adduna foo gëstu rek yaa ngi gis ay daara ruq bu la gën a sew nga gis fa daara te nit ñi mënuñu defaru lu ko waral mooy dañ leen a jàngal te yoruñu foo dugg taxawal nañ fa am mbaar di fa jàngale kon day mel ne bu fekkoon ne njàngale yooyu yëpp mel na ne njàngale mi Sëñ Saliou am naa yaakaar ni féppay def waaye nag dafa mel ne dañoo bàyyi ndox dafa bàyyi yoonam soo fekkoon ne foofa lañ tegaat suñu tànk am naa yaakaar ne génération yii di ñëwaat yëpp waxuma la ñoom ñu defaru waaye lu dikkaat dañ koy mën a defar. am xale boo xam ne sëñ bi da ko mas a wax ne ko daa mas a ñëw sëñ bi da ko jàmmal ordonnance bu jeex ci war koo jëndaat sëñ bi ne ko boole naa la mag moo xam ne dama koy bañ a tudd ndax waxi rajo mu ne ko kooku de sëñ bi ko nërta di jënd da nga koy boole ndax boo ko joxee xaalis da koy lekk waaye du ma ko jëndal sëñ bi ne ko sàllaaw de loolu taxul ma teg ko fi de xam ne mënumaa demal sama bopp rek tax de waaye ngir jox ko xaalis kenn bu da ko lekk de taxul ma teg ko waaw daa ne ko kon nag bay ba jox la ko sa bopp nga dem jëndi ko da nga xam daa daan laaj ñaata la jox ko mu dem jëndali boppam ci gone gu ndaw la koo xam ne buñ la ko waroon da nga naan ñi mu wut a tontu lii sëñ bi waaw xam ne ak laa biram képp moo tax te man mii di wax yéen moom a yar waaye ba tey àgguma foofu jégewuma ko sax wax dëgg yàlla ndax su ma génnoon fekk gone yi bëri dama gis mu ne bu gisee may ñëw rek dañuy bàyyi lañ doon def kon mel na ni ba tey yërmande ji des na te mës ta yàqal gone bëri ron jowaanam gi man mii di wax ak yow tëdd naa ci bëri ba tey tëdd naa ci saaga yëpp ci mësuma dégg mu ne kii saaga wala kii bëri wala yéen muy xëpp suuf ak lu mu jamono tàng du ko wax waaw loolay dimbalu yàlla gum defoon ci moom ak xol bu yaatu boo xam ne yëmbut ci nit waaw loolu moo waxoon ne ku dul yàlla ëpp nga ci bindee fi yërmaane ñim yar gëm nañ ko ndax da koo jëfee ndax taxaw ku ne mën naa ne waaye taxaw gone moo ci gën a jafe ci it tërbiyaam àgg na ci da lay xamal ba xamal. boo doon xool ci ñu bàyyi ko ci daara Serigne Saliou yor ay daara nga xam ne Serigne Saliou danaan wax ne dajale gii ma leen fi dajale defar leen ngeen jóge fi dem seen yoon taxale ko tuxut ma dajale di ko misaal daa mel ne aw xal la woo xam ne dañ koy jafal dañ koy boyal ci ab fourne bi nag bu xasee ba yàññ fu aw xal maanaam dal war na faa mën taalaat ak daay ndax defar gi xam nga ne ak dund dafa gàtt ak daara dafa gàtt biir dundu nit ki ci la daara ne kon su fekkoon ne yow sax defar rek ci loolu la yem kon day defar day gàtt boobu waaye defar gi dafa war a doon loo xam ne day toppaat yow lépp lu la xam sax lépp lu takk ci defar ko dafa war a kon sëñ Saliou maa ngi fàttaliku benn bis ni
mas nañ di waxtaan ci ron diwaan gi gone yi di jàmbat gàtt bu ñu fi lottal togg gi ñu togg di leen xeeñ ci kër jigéen ñi ba àgg ci ni ñu di ko jàmbat sëñ bi dégg ko keroog bi nga xam ne ni sëñ bi gestu na daa wax ne gan ñooñu ñu day tax ñu defar ko di ngeen ko toggale bu ngeen jàpp ni mukk yéen a ma gënal gan ñooñu wala dërëm bu ñu fi indi ñoo tax ndax mën naa am li ñu fi indi sax lii ñu leen di ganale ëpp ko waaye koo xam ne la mu bàyyi këram moo dàq li nga koy ganalee lislaam da la digal bu amee gan nga ganale ko te gan lañ loolu képp a tax ma di ko def waaye defuma ko ngir dañ fiy ñëw di borom yi dara ji wala daa am nuñ toll nu ngeen tollul yéen a ma gënal Seex Mbàkke ki rakkam kenn loolu la daanale kàddu maa ngi leen di seede ni yéen a ma gënal Seex Mbàkke ki rakkam ngay sant jooju wax yow booba gone nga waaye boo dee mag ba fàttaliku sa yaram day daw ndax lay woo mënoon na kii bañ a fekk de waaye xam na ne ku yar gone la ca gone fii rek la xelam toll faaw mu leeral ko loo xam ne ba liggéey bu doonee mag su ko di ci moo tax bari na gone yooyu jaxasoon ñaan la Sëñ Saliou nee na ma woon wala nee na fekk déedéet bu ko weddi xiibutoon lu gone tuttut buy wax du gone ga lay ber waaye mbooloo mépp lay maase waxal ngir xam na ni kii ngay waxal nii bis bu doonee كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمن wax ne yar nit jërut wutub yar ndax li tax jërut ko mooy saa booy waxtu bu bàyyi bu yàggee nga am ci la gënal mu ne lépp loo xam ne wax nga ko nag mu bañ su doonee ma bu ko fàttali lu ko ci fekkoon ci jubati dana xam ne lii defoon ko ci jub moo ko gën ndax xamaloon nañ ko ko mu ne waaye bu fekkee looy wax yar nga koy defee su dundee ba tëj yar la nga ko doon tere ca muy lu bon dana ko def ngir bëgg nga tooñ ko yow ba mu fayu nga tontu ko rek ba mu fayu nee na mën naa def la nga ko doon tere ngir bëgg nga tontu ko ba mu fayu bu loola bu doonee lu naqari yàlla nag kon bakkaar ba mu ci am yóbbi woo ko loola ca teg daa ne kon bakkaar ba mu ci am ndax yóbbi woo ko mun kon yar amul lu muy faj yar dees na ko caw ko nag ngir bëgg mu jóg nga xamagul yàlla waaye su ëppee rek fit yërmande gi nag ci wàllu xale daana wax ne jàngale xale la xare la daan ne ku dóor daw nga di wax ne am na sëñ diw Kebe ku sant Kebe la daan nettali daan ne ci jamonoy sëriñ bi daan jàngale waaye daa mënoon dóor lool bañ jàmbat ko ba benn bis sëñ bi ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow day xanaa mënoo bàyyi sa dóor yi mu ne ko bis naka tey bàyyi naa bi mu ko bàyyee wax nañ ne gone yi dañoo meloon ne bu ñuy jàng dañuy mel ne ku maanaam sët bu nekk ci ay maam nee na ñii dañuy nekk ci wetam di nelaw ñi toog ci gannaaw wéer ko alluwa yi te nee na diggante boobu li mu fi mokkalaat ci alxuraan nee na loolu moom kenn xamul nu mu toll ñu xam ne la sëñ bi ñaanoon daa mel lu nangoo ci moom nag ma gindil sama xale yi te bu ñu jox bii di fi yàlla bi laa bu kaay ñu wax ne ñaanam googu nag yàlla nangu na ko waaye kenn ku nekk ci sëriñ daara yi ci jàngalekat yi ci yarkat yi na fexe ñaan gi nangoo ci moom na fexe ñaan gi musu ko masla ay caaxaan la ko ba sa jàppe gëm nañu lu ne mas na ko lijjanti ci yërmaane ci yar du jóg moo tax ku naqari woon a jëflanteel ci ñàkk a dégg fi mu toll la waaye ku neex a jëflanteel la ci xam fi mu toll ndax boo xasee xam li mu lay wax rek day daal doon sa ndimbal bala nga ko mën a xam nag da ngaa dem ba am yëg-yëg bi mu am ndax li la koy xamal mooy jamono ji ñu toll kenn ku ne am nga gone gi nga xam ne bi nga jëflante moom wala daara ji nga jaaroon am nga ci mag moo xam ne ba tey noonu ko bëgg ngir yërmaande ñu amoon ci yow ki la jàngal loo ko bëgg-bëgg donte moo la xamal loo tax mënut a fay am nga bis booy fàttaliku boo xam ne léeg-léeg nga xaw caa mer kon de ca ab yara taxoon kon ca ab yara kon ni mu la doon tere teg nga ci bët léegi nga gis ku naan damaa bëgg diw sàngam ndax damaa jàngal waaye lam cay teg mooy ba may jàngal dama ko yéene woon ci yërëm ma kon ndekk yërmaande ñu mujj xamoon tariqatum takfil muridasan minal diwan wal xururat kon lu gën a góorgóorluwaat baax a baax gën a tëkkaat suñu digg ak sunu laxasaay ci sàmm gone yooyu ndax daana wax ne gone de boo ko yaree ci ay dóor loo koy def loo secteew la koy mën a def waaye su fekkee li nga koy yar danga ko bëggloo jaar ko ci murus la nee na loo koy def loo boo fi nekkul sax la koy gën a def parce que lii kat bu ma ko defut bu diw dikkee de ba gis ko dana am kes waaye su fekkee ne dalaa ragal ba di ko def su fekkee ne gisatu la na ko neex la koy def su fekkee gis na la waaye ëppoo ko doole ba tey ragalut la na ko neex la koy def moo tax kon
bayit xiyaar yi jooju bi laa bukkaay gën a am solo kon loolu it bàyyi wàll ci biir liggéey bi waaw ku mën a tërbiya ndax tërbiya gi mi ngi aju ci li nga nekk day fexe ba nga bëgg ko waaw day fexe ba nga bëgg ko mësta woote ne ab sëriñ yi musuma digg sëñ bi wane baatin wala mu wax ci baatin daa wax ne baatin li ko jaaxal ba day àdd jëru ko mooy xamul ki kay wane ak ki nga koy wan kan moo ci jariñ nee na moom xamul ci loolu ki kay wane ak ki nga koy wan xamul ko ci jariñ jàpp nañu daal nit ku ne ginnaaw yàlla bind na ko mu xel ci jullit la ca mag la ba xam na lu baax xam na lu bon loo ko woo ci dimbali ko ci bu yàggee mën na caa am da ko gënal waaw foofu la tolloon foofu la nekkoon it Daawud doon koo xam ne ba léegi nga dig ko naan sëñ bi moom wax baatin boo xam ne sëñ bi wane na ko man saa su ma ko déggee damay rëkk ndax xaw ma ko woon ci yu mel noonu waaw sëñ doon bu ma saan waxtaan lu kimtaan sax ba àgg ci bu sañoon ay mag la koy waxal ci it kenn du ci rax ku dul ñu yar ndax bëggul lu ñu nettali te boobaa wax lay doon jëm ci sëñ mag bi rek waaye doon wax joo xam ne sax da ciy bëgg a wane boppam amul googu jot bu sëpp ci nite lay dox ak nit ñi ak mooy kan yëreem yu tilim yooyu toogam ci lalam yu xat yooyu muy toog ci lal benn mètre bi yëpp nga koy gisee teewul kenn mësu koo gën a xam àdduna dara mësu ko ëmb dara ëmb ko woon ci àdduna dara da koo xam ba nopp moo tax mu fase ko ba ko xam ko am ko ba nopp man bil haqiqati wa min lawasimi min ajwa abadan wa ya shari'atu fi di ci rax yërmaane ndax yërmaande suñu borom ci lay dugal léppam te irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa yërëm leen ni ci kaw suuf kon suñu borom mi nekk ci kaw asmaan dana leen yërëm te jàngale kenn ku ne xam na alxuraan dafay lu diis loo xamante ne si nii wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu benn aaya masaana wàcc soo ko fekkoon ci kaw giléem gi dee daan ngir rek diis gu alxuraan diis dafa anzalna haadha alquran ala jabalin la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah am solo la dërëm Aliou Nassir Alioune nee na alxuraan ji suñ ko wàcce woon ci kaw aw doj da gis doj wi muy aji ragal yàlla di xaaj di xar ngir ragal yàlla te nee na loolu dama leen ko misaal ci. musta am soxla yàlla dina am sax mbubbam mi muy sol bala ko mayee da nga koy fóoti doo koo sol ndax tilim ca boobu adduna bépp mën naa toog lijjanti ko ci benn jotaay waaye nag teewul mu dal ànd gëm yàlla lool. kennal yàlla ba musuma gis ku mel ne moom ci gëm yàlla lu mën a am ci àdduna donte naqar jox na ko suñu borom du dee mbégte yi noonu amoon yërmaande ci gone yi ba kenn ku ne am nga looy fàttaliku ci moom loo xam ne am naa loo xam ne ba tey su ma wéetee rek mën naa tuur sama rongoñ sëriñ bi bu masaane gi yónni ku mokkal alxuraan muy daw danaa ko doxal li nga yoon dafa diis kon loolu lépp ci ay mandarga la ci alxuraan dayo bi mu am bi nga xam ne mënta yombee noonu il faut buy dugg ci xale bi mu metti mu baji ñu forcé ko ci su ko defee loolu nag waajur yi ñoo ci jàpp waajur yi manis naa wax ne lu ëpp ci xale yi ñooma ndax gone gi dama koy faral di wax kenn mënu koo gën a bëgg ay waajuram kon waajur wi moom xale bi lu mën a def moom moo war a xam li ñu bëgg ci moom ndax xale moom ñi ci ëpp duñ bëgg am njàng kon il faut que dañ koy gunge di ko dimbali ba keroog loolu ñuy bëgg ci moom ñu mën koo am ci moom su ko defee boobaa ak cantante rek moo koy mujj damay gis xale boo xam ne day màgg jëpp ay waajuram naan man de lu ma dal sama bàyyi ma ko def ndax ba ma waree jàng jàngaloo ma daan sàmmaloo wala mu ne dama daan bayloo wala mu ne sax ba ma dee tëtalu dama forcé wul gis naa koo xam ne loolu lay wax am na lu tey ngeen duma ma bi ma bañ a jàng di ko wax ay waajur ñu dégg am na lu tey bi ma bañ a jàng ba ma daan jàng ci seen jiw di bañ am na lu tey ngeen duma yéen a ma tooñ ndax gone gi moom du xam waaye waajuram mooy kii xam. jamono yi sama waajur faatoo muy 88 jeexlukaay bi nga xam ni ñetti fan a des boobu ci 88 nga xam ne saraxam ci 89 la toll ba ma ci yóbbu may dem sëñ Moustapha Mosam moom sëñ Saliou la ma boole ak soxna Mati Jaxate mi yaay sëñ Moustapha ñu ànd dem ci booba soxna Xadi comme moog sëñ sama waajur nga bokk boobu teel naa dem keroog bi ñu demee bis sarax sa lañ dem belal lañ ko doon ñaanale ñu àggee sëñ Moustapha nuyu sëñ Blaat xëcc ko nuyu ma nuyoo ma ko ma ne ko lu tax muy ñëw ma ne ko sëñ bi waxoon ñoon daale
mu ne bu ngoonee bu añee bu ngeen ñibbi ngeen delloo ci ko ne ko mënu fi dara lam man ma nga cay toll nag fa bàyyi ci ngoon ndeysaan bi ma ñibbisee soxna ma di jooy na ko moom de sëñ bi laa wax ñu indiwaat ko sëñ bi da ko dama saa yërëm ba mënumaa xool waaw mënumaa xool ndeysaan nga xam ne keroog daraa jim sol ci la xëcc muur ma ci nii ndeysaan waaw daa keroog lu ne jox na ma ko ci bis bi lu ne indil na ma ko ndeysaan taajal ma ko ko yéen di waxee seen doom yi dañoo mel ne ab ban bu tooy doomu aadama juñ bind ñu ngi ko bind ci fitara mooy ban bu tooy nee na ñaari way juróom ñoo koy def yëfut ñoo koy def nasaraan maanaam nit ki daal lu mel ay mbokkam wala ay way juróom guddi jot xaw ma lu suñu sabaam suñu doxali ñëw fa ñuy wax ba mu tudd sama bay rek ndeysaan sama ronkoñ tuur keroog sëñ bi daa dagg waxtaan ngir man di ci jooy daal ma Saliou may sa ndey bi sa bàyyi bul jooyati ñàkkoo kenn man nga am ndeysaan keroog man ñàkkoo kenn man nga am nañ gën a jaayante ci suñu doom yi bañ leen a jël rek teg leen suñu bakkan yi jàpp ne xale bi kat comme nangu nangam naa ko bàyyi déedéet loolu kon wax dëgg yàlla lu ñu wax ci moom daal mënees na ko weesu waaye nag wax moom buñ ko doon def fii ba suba it géej la des ko jeexal ñaare bi jotaay bi comme yàggut duñ mën a xóot dëgg-dëgg ci lépp waaye liñ ci jot a xam wax nii daal lu ñu dikkal suñu xel rek ñu dund ko ci suñu xol ci xam ne du dëgg la ci ñun ndax ñoo ko fekkee moo tax ñu wax sikrum ngina fi samadin la sikrin walub na fil maqalati qamun bi asliatin ada qaru ata alo bil maza ya wal sant yàlla it képp kuñ ko bokkaloon ndax daara joo xam ne daara joo dem lu man ñeenti téeméeri nit ma nga fa woon wala lu ko ëpp ca kenn ku ne doo dajeeg sa morom mukk ba am kersa waaw ndax ñëppay bokk yam ba fa junniy mag ne kay junniy xale ne fa maanaam ñetti mag ñu ne ak ñetti xale yu ne ñooy bokk benn ndab xale bi sax mooy yor ndab bi bu fi kenn jógee xale bi moo sañ a rëdd ni lii ki fi nekk laa ko tibbal mag mi jëwee ne sax sañ te laal loola loolu kenn mës a gis mel noonu waaw nga xam ne mag ak gone ñoo fi bokk benn ati donte sa bàyyi la sax boo xasee rëdd ni lii da nga koo tibbal di ñi mu laa wax ne maa la jur ba di ko laal ci yow yaa gën a tuuti ci ndab bi café gi yaa koy yor bu ñuy xelli par daara fukki néeg ak ñaar néeg bu ne ab daara la néeg bu ne daara la mag ma ca topp ba ca toppaat ba ca xale bi gën a ndaw wala ki ci topp mooy yor café gi bu tàngalee ba ñëw waa néeg bépp toog di waa daara ji buy xelli kaas yëpp ay tolloo amul diw mi jëriñ ji moom la kaasam di digg bii kaas sànqataan déedéet yëpp ay tolloo waaw yëpp ay tolloo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma delluwaat ci la ma doon sama tàmbale woon rek di sant ak a ñaanal sëñ bi te sëñ Saliou Mbacké suñu borom yokk ay leeram taas suñu bàkkeem ñu bu baax nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yor seen bi muy SK TV di ñaan yàlla taxawu leen aar leen sàmm leen ñu ñaanal lu baax it ñaanal xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk suñu borom def ci ñoom yar boobu nga xam ne mooy yaru sëñ Saliou suñu soñoon képp ku jaar ci suñu loxo rek ci yar boobu rek ngay am kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla taqale na ko ñaari biir. yàlla taqale na ko ak ñaari biir. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. ak biir bàmmeelam. ak biir bàmmeelam. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. bu mu ko itteel. lim ko itteel. bu mu ko itteel. bu mu ko itteel. kii ko boole moom warul na ko lu mu ca def. kii ko booleeg moom warul na ko lu mu ca def. bàmmeelam. ni itteem. nay itteem. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. loolu nag. addina ji itam. ma ngay dem dëddu na. te daw mënu koo jot. loo gën a wuti mu gën laa dëddu. loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu. yàlla sunu borom nag. loo jege lu jëm ci moom. mu jege lu ko ëpp. mu tuutee dalay gàttandu. te dalay gàttandu. noonu jëm ci yàlla. nan jëm ci yàlla. maa ngi koy fàttali bu baax a baax de. maa ngi koy fàttali bu baax a baax de. sama bopp laa njëkkee. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di SK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi laabiire waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.